La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question? Deuxième question. Ah, deuxième question. Oui, mais il faut pas le mettre sur Wolof la donc musulman là, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa sulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii indi tasawuf di tuddee majzub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggali nit ñi ci yàlla li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux day tànc leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite da nga ma ziar si